waxi borom xam-xam bi ak liñ ci dëppoo ak même ci julli sax ak ni ñu ci ñaane ak yu ni mel loolu yaakaar naa ni moom ku ko dégg rek di nga xam ni maanaam lim ci wax leer na jëruñu ci ñëwaat laaj bi nga xamante si ne moom moo ci topp mooy kii nee na dafa dégg am ñun naan ay alxuraan yuun nga xam ne ñoom nee nañ maanaam gëmuñu sunna daal waaw gëmuñu sunna am na comme ni nga ko waxee juñu ko léegi ci biir laaj bi sax mooy yonente bi nee na yàlla jox na ko alxuraan ak jox ko lu tolloog moom léegi nag ñooñu dañ ne ñooñu daal lan mooy seen mbir ndax li ñuy wax maanaam lu wér ndax sunna daa amut wala lu ci waxi borom xaw waaw ñooñu de li ñu leen njëkk wax mooy ku weddi sunna daanaka mën ngaa weddi sharia ndax ku weddi sunna li leen njëkk wax mooy sooy julli kon wa aqimu salaa wa atu zaka booy julli ak booy natt asaka yépp mën ngaa dem rek ni natt naa asaka wala julli naa te doo waaye nii ñuy jullee moom doo waroo koo jullee kon ndax alquran moom dafa wax ni rek ñu julli leen wax ni julli leen donte am na ayaat yoo xam te ni leeral na waxtu julli wala yu mel noonu waaye li ñu leeral ni ñuy jullee bi hadihi al hayati al maarufa al maaluma ci melo wi ñu xam sunnaa ñu ko nettali moom sunna moo ñëw ni ñëw julli kat bu dee tisbaar ñeenti rakka la li tax ma njëkk tisbaar mooy maanaam wax nañ mooy julli gi njëkk li ci ëpp ñu ko wax bu dee takkusaan ñeenti rakka la mook tisbaar dañ leen di yalu waxtu sàngam la commencé ba waxtu sàngam faatiya lañ ci jàng aku saar alxuraan xam nga néew la jàngal faatiya ci julli néew la it jàngal saar ci aw julli danaa wax rek la jullil waaye nag yonent bi sax moo leeral ni nii la ñuy jullee sallu kama raaytumuni usalli julli leen comme ni ngeen ma gisee ma koy jullee xudu anni manasikakum jël leen ci man ni may aje ngeen aje ko kon yooyu yépp arkaanul islaam alxamsa ponk lislaam yi nga xam ne juróom la daanaka boo ci dem rek boo jàngul sunna doo ko mën a def boo gëmul sunna waroo ko da nga war a toog di xoolee muy ba ci ñaari baati seede yi muy shahadatu an la ilaha illallah muhammadu rasulullah boo gëmul sunna si yonente bi salaam jëru nga koy jéem a gëm ndax yonente bi salaam moo ñu fedd lil ni l'islam condition yi lañ ciy dugg ak yi ndax bu fekkoon rek alxuraan rek la ñuy topp ci loolu alxuraan dafa fa in taabu wa aqaamu salaata wa aatawu zakata fa xallu sabilahum yéefar yi buñ tuubee nangoo julli bàyyi leen boyal leen waaye nañuy tuube nag ak nañuy accepté julli ak nañ koy defee ak nañuy duggee ci lislaam yonent bi sax moo koy définir leeral ko mooy sunna waaw sunna ñu xam ni li tax boroom xam-xam yi xër ci topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy dañ ñoo digal ñu roy ko moom wax naa ko sànq qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yahbikumullah su ngeen bëggee yàlla topp leen ma yàlla ma wax ne ko waxal loolu yow Muhammad neen sa gars yi bu ñu bëggee yàlla nañ la topp rek yow bu ñu la toppee rek lépp baax bu waa yàlla dana leen bëgg beneen bi mooy comme ni ma waxee woon si ponk lislaam yëpp mbooleem sha'airu diin muy sha'airu lislaam yëpp maanaam boo ko xaajoon ñetti xaaj ñaari xaaj yëpp ci sunna la leere kon maa mën nañ ñoom sulusu sharia dañ koy sànni nisfu sharia maanaam xaaju sharia mën nañ koo sànni kon ndax ba ci nit ku faatu war fee jógee yëpp jullee gaag yëpp ku gëmul sunna dañ koy teg ko fee kon ndax alxuraan leeralu ko nga xam loolu lépp sunna ko jàngale waaw kon ñooñ ñëpp kon nañ dénkaane ne bu ñu faatoo kon buñ leen sang buñ leen sàng buñ leen jullee ndax gisuma benn aaya buy wax ni sang leen néew yi wala aaya buy wax ni jullee leen néew yi wala aaya buy wax ni sàng leen néew yi wala aaya buy wax ni suul leen néew yi fii ak fii ak fii wala laxd leen wala yu mel noonu kon ñoom bu ñu faatoo kon nañ dénkaane bu leen kenn jullee bu leen kenn sang bu leen kenn sàng kon nga xam ne kon mbir mi bëgg a siiw la rek ndax ñoom ñépp muy Mbàkke Saaxo ñoom àndal ñépp tey koo ci woowoon bu faatu woon bëgg na ko jullee ci lu wér day wax rek dañuy wax nii ngir bëgg a siiw ak ngir bëgg a jal bu mbooloo ak wut mbooloo ak yu mel noonu waaye lislaam du lu ñuy fooye sharia du lu ñuy fooye am na ko yoon foofa mu mel noonu Sëñ Tuubaa ni ko boo demee ba ci ñetti fan yi bàmmeel di nga xam ne yàlla fa wut fa la wut charia islamique ku bëgg a siiw mën ngaa jël leneen loo bëgg a siiwee ba mu des ngay wax ci charia loo xam te ni yàlla bëgg ko ngir bëgg a siiw rek dañ ci na am Sëñ Tuubaa waxoon nañu ko nee nañu woon sàkku xam-xam ngir njëkkante ak sa maas wala ngir siiw wala ngir xëccoog borom xam-xam yi ci gàllankoor yi gën a rëy la bokk moo tax
xadis ba di wax ne awwalu man tasa'aru bihimu naar yawmal qiyaama ñii lakk njëkk lakk sawar yawmal qiyaama bokk na ci borom xam-xam kon ñii werante loolu ma ne ay borom xam-xam de waaye bëgg a siiwa tax ñu koy wax borom xam ñu woo ko ni ko yow mu ni yàlla man loo defal yàlla mu ni ah yàlla man kat waroo ma lakk sawara ndax jàngoon naa di jàngale ak di leeral li ñu seen diine kenn jógee fële ni ko kasabta am nañu suñu borom moo koy wax fen nga da nga ko doon def ngir ñu wax ko wax nañ ko du ma fay ñaari yoon ngir ñu wax ko mooy dangaa bëgg a siiw rek siiw moom Sénégal yomb na boo bëggee siiw mën ngaa dem defi leneen te bàyyi charia islam yi nga xam te ni yàlla daf ko aar ci biir ak ci biti kon daal loolu xam naa ni dana ci doy yaakaar naa ci mbir moomu incha allah jërëjëf docteur tontu boobu am na solo lool ci laaj yu mel nii ñu koy tontu ak di ko leeral ndax ñu bëree bëri ni koy ñenn ñi xamee mu leere ci ñoom am na ñoo xam nit ñi du leere ci ñoom noonu te ñu bëri dañ leen topp ñu leen di leeral ak yu ni mel kii moom laaj bi ci topp mooy